yi nga xamante ni nii la ko yàlla dogale ndax ni ma ko waxee léegi ci biir waxtaan suñ ma woolu woon dinaa ñëw ndax bu sëñ Tuubaa gi jeexee lépp jeex donte loolu du luy jeex sax waajur ngeen ci ñun kon yaakaar naa boo leen ma woolu woon ne ma dama bëgg ñu waxtaan dinaa ñëw kon ni ko sëñ Daam waxee léegi rek ma jàpp ne du ñaar ñu réeroo sax ñoo fi daje di waxtaan mais diggante ñaar ñoo xamante ni ñoo bokk lenn luñ mënta séddoo te ni leen sàmm war may dëkk bi ware ñun ñi it noonu lañ jàpp ne noonu lañu ware kon jàpp naa ne lépp loo leen ciy def ñun ngeen koy defal kon li ngeen sàkku ci kilifa diine yi ngeen jot a jaar yëpp bi leen sëñ Muntaxa joxee ndigal ba léegi mooy sàkku ñu génn wax ak nit ñi pour ñu ànd ci ndigalu sëñ bi loolu boo leen ko sàkkoo ci ñun dinañ ko nangu à 200% te ñun ñu amaat ci benn responsabilité mooy ginnaaw ñun préféré nañ di nekk ay acteurs politiques jiite ab parti ci Touba te yëngu-yëngu yi am yëpp suñ tur di ca tudd kon am nañ droit niñ ko baaxoo di leerale heure bu manifestation amee ñu génn publiquement def communiqué wax ne manifestation yii di am président Ousmane Sonko suñu leader joxe na ndigal ne bu ci Touba bokk loolu boo leen ko sàkkoo ñu leeralaat ko noonu lañ koy leeralaate waaye comme ni ko sëñ Dame Sow waxee léegi rek Touba moom sàmm gi ak wattu gi ñun ñëpp la war mais rawatina ku mel ne man ndax ni ma ko waxee ci samay kàddu yi ko jiitu dëkk boo xamante ni bi muy nekk ab village ki sëñ Fallu njëkk def chef de village su dëkk bi Baye Abdou Bousso moom mooy sama maam kon jàpp naa ne bu ñu ñëwaatee ba 2024 Cheikh Mamadou Mountakha di jël ay ndigal di ko toog ci loxo Baye Fall ñu sàmm war mooy dëkk bi man su ma leen mënoon a jox li ngeen di sori gasoil sax man maa koy def kon jàpp naa ne suñu Ousseynou ak suñu Assane kàddu yi ak tànk yi rëy na ci ñun trop te jàpp nañ ne lii ngeen def loolu rek la kilifa war a def muy sëñ Dame Sow muy ñi mokk ci kuréel gi yëpp maa ngi leen xamal ne daal mbooleem kuy manifesté wu ci biir Touba ak li ko wër jàpp leen ne bu boolee Ousmane Sonko ji bopp mit Ousmane Sonko boolewu ko ci boppam Ousmane Sonko li mu séq ak Touba mooy wormaal ko jox ko cër heure bu ñëwee taxaw ci kanamu kilifa mi muy Cheikh Mamadou Mountakha ba ci kilifa gu mën a doon li mu koy wax diine la am amul ëpp diine kon képp kuy nitu diine képp ku lay wax ju ñaaw boo boolee Ousmane Sonko ci sa bopp Ousmane Sonko boolewu la ci boppam te it même bu taxawutoon noonu ñun ñi njabootu Serigne Touba ënd xalaatuñ fukki xel ak juróom xalaatuñ ñu ànd koo xamante ni day màbb liñ toog ndax bu politique jeexee lépp jeexee lii ñu am muy Serigne Touba xam nañ ne du jeex te ko am lu dul jeexee da nga koy téye sa fukki loxo kon lii ngeen def ñun la war kon nag nit ku booy def loo xamante ni yow yaa ko waroon def yow bu fekkente ni mënoo koo sant mënoo ko gërëmit nga maandu ci te ñun ñaanuñ yàlla maandu ci li ngeen def kon daal jàpp na ne li ngeen doon def dañu ñaan yàlla ngeen continuer ko te képp kuy manifesté wu ci dëkk bi it boo leen ko jàppee dañuy ñaan ngeen def la ca war xam ne bokkul Pastef bokkul ak Ousmane Sonko dara Ousmane Sonko xam ne ne dëkk bi titre foncier la waaw te bokkul ak sëñ Cheikh Thioro dara te Ousmane Sonko xam ne dëkk bi titre foncier la titre foncier nag mu ngi mel ne sa kër gi kër nag la neex borom moo fi am xam na ne Touba gi li neex sëñ Mamadou Mountakha moo fi am moom xalaatul defee sëñ Mountakha ba ñun ñii di njabootam di ko xalaat kon daal sëñ Daam lii moom mooy samay kaddu te kaddu yi it bëgg naa ngeen yóbbu ko foo leen mën a jëm ci àdduna bi xam ne ñun Pastef man mi nekk ci bopp bi ak mboolem ñu ne ci bureau bi ay taalibe lañ koo ci gis am na sëriñ yaakaar ko di joxe ci moom addiya di fa dem seen ndaje mii ñu mujjee woote ca rond-point ba li leer ba leer mooy buñ ci génne woon lay militant Pastef la fay des du bëri kon jàpp naa ne li ngeen def ñun ngeen koy defal ñun tamit li ñu def yéen lañ koy defal nit nag moo mënta ñàkk nekk fépp rek kon maa ngi daal li foofu samay kàddu daal waaw loolu moom loolu mu yéene la rek waaye xam naa du ni ma ko mën a waxee rek ñun moom suñu diggante ak Cheikh Mahamadou Mountakha diggante taalibe la ak sëriñ diggante doom ak baay koo xamante ni bu ne la woon bàyyi li nga nekk nga wuy si ma bu fekkoon ni da ngay sangu mën ngaa bañ a sol yére dem na jadd ca kanamam kooku xalaatoo seq ak moom loo xamante ni mooy dox diggante loolu suñu fukki xel ak juróom xalaat ko ñun amuñ lu wees Cheikh Mahamadou Mountakha liñ seq ak moom mooy ñaanal ko suñu borom mu yàgg fi loolu te wér te xam ne sagub lislaam la sagub yoonu murid la loolu lañ seq kilifa diine yi fi nekk yëpp te suñ bunt ci sëñ Touba it muy sëñ Cheikhouna am sëñ Fallou xam nañ ne sëñ Abo la yaakaar sëñ Abo Cheikh Mahamadou Mountakha la yaakaar kon Touba moom genn kilifa fi am te nangu nañ ko di ko ñaanal suñu borom mu yàgg fi loolu moom ku ci jéem dara it yaakaar naa peine perdue la ndax sëñ Mountakha sëñ Touba la fi teewal ku fi teewal sëñ Touba nag yaay gën a xam li ne ci xolu nit ñi ka nit ñi ñëw di la wax asalaamaaleykum wa rahmatulah